ba tey ma taxaw ki nga xamante ne mooy tuddee bi nag. tuddee principal bi. tuddee de haut niveau bi. Ahmed Thiou Jackson. waaw sama jarbaat li mu def rek la war a def. dañu bokk Ramadaan ñu yàgg lool man ak moom mu doon suma rak doon suma jarbaat déggal ma mën métier nag 3 albums laa am yombul ci danseur bu am 3 albums moom yëpp moo ko tëgg. tournée yi ma doon def yëpp moom laa ciy àndal soirée sénégalaise ba ma koy def du tey moom laa ci doon àndal jamonoy Sahel jamonoy Alizé yëpp ma ciy ànd ak moom di ci liggéey ak moom. kon Cheikh bu demee tey ba toog di ma sargal ba may tëgg soirée di ko tuddee El Hadj Diouf muy football Bolton di ñëw jóge Angleterre ñëw juste pour soirée bi booba du tey waaw booba soirée bariwul Cheikh ànd ak man ci soirée yooyu yëpp anniversaire u album yi ma doon tëgg yëpp moom moo ko tëgg kon moom bu ma sargalee war na ma dem ci suma rak sunu patron muy Waly Balago Seck mënu ma kaay bul dem yëkkati xaalis su bari na ma am demal ma ne ko non man sama xaay mënu ma teel sa lii am demal kenn du moom ma koy delloo njukkal ndax dafa ne moom bu la Cheikh tuddee man la tuddee ñu am patron boo xam ne maara détail yi dañuy wax mënu ma man maay patron gars yi mais yow man yaay sama patron ndax dafa am lu bari lu may gis ci yow ma ne ko déet yaay njiitle nag ndax yow la fi yàlla teg ñu ànd ak yow waaye doon na koo xam ne jàppale na ñëpp ñu nekk Ramadaan ba tax tey ñu am fit ñime bay def li ñuy def moo tax Cheikh lii mu def dama koy gërëm di ko sant ba pare askan bépp ñëw nag géwal defar rek la xam géwal xamul wax lu ñaaw muy fettkat muy woykat muy danseur ba muy ñëpp artiste xamul lu ñaaw warta jël lu ñaaw di ko wax ci moroomu nawleem lu rafet rek la war a def parce que danoo bokk suñuy baay danoo bokkandoo defandoo lépp may delloo si xel yi bëgg rek ñun ñëpp ñu ànd nekk benn parce que àdduna yàlla def na nii ñu bokk ndey ba pare. Papa Ndiaye Thiou ma koy lancé message ne ko àdduna Macky Sall Ablaye Wade ci kaw Macky Sall ci kaw Ablaye Wade la bokkoon tey moo nekk président tey Ablaye Wade mu nekk mu naqari Macky Sall moom mooy président am. Ndiaye na xam ne ñoo doon ànd ñun ñëpp mu rafet mu doon suma mbokk doon suma jarabaat na lépp di rafet wax ji buñ koy wax ci kaw ci suuf ba pare bu ñu génnee ci kaw di jéem a indi leneen nanu ànd bokk ndey bokk baay jàmm laa ko yéene jàmm la ma yéene boobu ba léegi ñun talu ñuy wax liggéey boo nekkee ci kaw doo tala wax parce que contrat yi bari na macha allah amuñu temps liggéey rek moo ñu dal noonu bokk ndey bokk baay ñoo doon àndandoo ci Youssou Ndour di àndandoo ci Thione tey Waly la ñuy àndal yàlla dogal loolu fecckat yëpp ñoo bokk ndey bokk baay waaye yàlla def tey Waly mi nekk ci kanam ñun ñu ànd ak moom gunge ko teg ko fi mu ko war a tegee. Waly Pape Diouf sax ñoo bokk ndey. teew non Pape Diouf ak Waly du ma wax sax ñoo bokk ndey baay ay frère lañu man dama ko fekkee Waly ku bëgg Pape Diouf la. Pape Diouf ku bëgg Waly la ñenn ñi rek ñooy wax te jarul ko ñun ñoo bokk ndey soo bis nag faaw moom ay coow mais des fois nag day am ñoo xam ne dañuy jug di indi loo xam ne waaw di indi bëgg buzz damay attaqué Ahmed Thiou pour am buzz fekk Ahmed Thiou xam ne ci lan la ne liggéey ñun ci liggéey lan ne liggéey lu bari wax tuuti gis nga yaa ñu topp Gàmbi topp nga ñu ci yeneen taluñu yeneen te ñi ngi tal leneen ak leneen wax ji jaru ko may rafetlu géwél yëpp fi daje ñu bokk ndey gis nga ni mu naayisee ñun ñëpp ñu bokk ndey kafre ni muy naayisee nii nag nan koy wax ci xol yi di ko jëfee mais toog ci plateau di wax n'importe quoi as gor bu la ay gor juree da ngay rafetal mu rafet. Mama Ndiaye mi jur Papa Ndiaye sama rakku papa la sam papa moo tëgg laabaanu Soda Mama Fall boo déggee ñu naan ko mama mooy papay Papa Ndiaye moom mooy Mama Ndiaye te sama rakku papa la bi muy takk Soda Mama ci sam papa la dem wax ko sam papa ñëw kon kooku Mama Ndiaye doomam daa war a wax ci man lu rafet te lu rafet lañ séq. groupe Thiou sax. et puis groupe Thiou dañoo def lépp. Papa Ndiaye Thiou ak Ahmed Thiou. waaw mënut a wax ba duñ wax Ahmed Thiou. c'est quoi lan mooy problème bi Ndiaye s'il te plaît mon ami lan mooy problème bi Ahmed Thiou mënoo wax ba duñ ko tudd fils ah ñëwal kër ga naa la may 200000 comme ni ma la koy defee s'il te plaît ah. mais li nga sañse lan la. non xam nga bu bëggee ma may ko ko. décortiquer ma lii. waaw xam nga jamono yi may dëkk Baxdaat Amath Samb lan ma doon wax man kenn musuma woowee beneen tur bu dul Ahmed bi Amath Samb jeexee ñu ne Ahmed Thiou moom lañ ma mus a woowee ba nga nekkee xale ba léegi loolu ngay dégg musoo dégg beneen tur kon yenn yi jaru ko lii nii rek laa def
da nga tas yaakaar bi ci suuf. waaw tas yaakaar ay Aldo laa def. ci suuf waaw Aldo la classe Alassane ba nekk Amérique moo ma ko yónnee lii sama jigéen bu baax bu nekk Genève moo ma ko yónnee kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni nag na artistes yëpp dajaloo doon benn am na lu ñuy waajal pour jëm ci Macky Sall lii maa la ko wax. am artiste da ngeen waaj attaqué Macky. nan dajo non attaqué wuñ ko. ma attaqué jàmm laay wax. songu ko songu jàmm mbëggeel. Amady fee leen jógee bàyyil attaqué. non songu mbëggeel. attaqué mbëggeel. laa lay wax. attaqué jàmm. attaqué ah. ay kër. Wally Ballago Seck la du Macky du kenn ñun bu ñu amee ay kër di ko joxe Wally Seck moo ñu jox ay kër moo ñu jox ay oto gis nga xaru tabaski yi gis nga ñi muy fajal seeni soxla ñëpp damaa ñëw ci moom mu am lu ma déey mais dama koy wax barki alxuraanu karim kenn du jëmm jooju bu ci kanamee ngeen koy xam amagul 40 ans chaque jour ma wax ko boo amee 40 ans la ñuy xam kan mooy Wally di baalu ñëpp ak nag ci at bi di sargal ñëpp. élection yi ñu jëm loo ci wax. jàmm fii jàmm fii am coow lay bari rek jàmm fii am jàmm Sonko jàmm la bëgg Macky jàmm la bëgg Khalifa Sall jàmm la bëgg Barthélémy Dias jàmm la bëgg ñoom ñëpp jàmm la bëgg ku ci nekk bëgg nga am jàmm yeewu añee ceebu jën bu weex kon jàmm rek a fi am xam nga artiste jàmm la bëgg kon jàmm plus jàmm égal jàmmalante Fils Ndiaye ñëwul gàlle naa la may 200000 dégg nga s'il te plaît